asalaamaaleykum. Sayful Islam Khadafi dañ ko fekk ci këram démb daal di koy boom maanaam kon faatu na li ñu wax nag mooy ñeenti nit ñoo dugg ci kër gi fekk ko ci jardin bi daal di koy faat muy doomu Khadafi bi nga xam ne nii mi ngi doon defaat politique ci Libye ngir mën a indiwaat réew ma fi nga xam ne fa la ko baayam bàyyi woon. mu mel ne nag loolu tax na mu bari ay noon lool comme noonu yi nga xam ne nii baayam amee woon na ko mel na ñëpp dañoo mujj doon ay noonam. Français yi ñi ngi leen ci tudd di ci tudd israéliens yi di ci tudd même ñi nga xam ne ñooy british yi am na sax ñuy wax ne ñiy def politique biir Libye te xam ne maanaam buñ bokkoon ak moom ay élection mën na leen a teree àgg fa jëm ñooñu it ñi ngi leen ci tudd ba léegi si rek mel na ne des naa leer pour ñu xam dëggantaan nan la yëf yi demee waaye daal am na ñuy wax ne moom mooy sax kenn ki nga xam ne nii ku am témoin bu am solo la woon ci mbirum Nicolas Sarkozy bu France. xëy na loolu bokk na ci li tax ñu tudd ci français yi waaye it bokk na ci li tax ñu tudd ci français yi maanaam système politique bi mu amee wala gis-yinu politique bi mu amee mooy bi baayam amoon te bi baayam amoon arrangé wul woon français yi moo tax français yi bokkoon ci ñi nga xam ne nii ñi ngi doon def la tout ba faat Kadhafi lu ko waraloon parce que monnaie unique bi mu bëggoon def ci Afrique de l'Ouest gi surtout dafa doonoon loo xam ne nii intérêt français yépp la menacé woon moom mi di Kadhafi colonel Kadhafi loolu nag kon bu fekkee ne doom ji ñëw na amaat même gis-gisinu politique yi ba pare boole ci populaire mu am ay noon dana yomb lool jóge ci wet googu nga xam ne mooy wetu français yi ndax daal banque boo xam ne nii banque centrale la boo xam ne africains yi ñoo koy moom ay satellite wala yu télécom yoo xam ne ni africains yi ñoo koy moom ay mbir la yu Kadhafi bëggoon te doom ji mel na ne ci gisin boobu rek la taxaw li ci des mooy ñi nga xam ne ñooy israéliens yi bokkoon na ci Kadhafi ñi nga xam ne jàppoon nañ ne ci leader yi ñu waroon a changer la bokk kon nag buñ gisee keneen ko taxaw bëgg def en sorte que taxawalaat ca Libye la nga xam ne moo fa Kadhafi taxawaloon te neexu leen woon ku mel noonu du doon kuy juboo ak israéliens yi xëy na looloo tax ñu tudd leen ci MI6 am MI6 bu british yi tamit ñi ngi leen ciy tudd ndax it nag mbirum pétrole bi depuis que colonel Kadhafi gaañu ca Libye maanaam depuis mu faatu wala boog ñu ray ko 2011 loolu defe na boobu ba léegi si daanaka kenn xamul économie wu Libye nan la mel jaxasoo na gars yi tibb pétrole bi nu mu leen neexee ña nga xam ne ñooy def loolu nag di tibb pétrole bi nu mu leen neexee di yóbbu ñooñu képp ko organisé waat réew ma indiwaat ko fi ko Kadhafi nekkoon du leen arrangé donc kon xëy na ñii ñëpp daal bu ñu dajee la woo ci réew moomu kon mel na ne doomu Kadhafi bi ku war a mën a bari ay noon la maanaam ñu soxla ba kanam ñu bari lañ war a doon xëy na nag fii ak quelques jours danañ xam dëggantaan li xew lu mu doon ak lu ko waral lu mu doon waaye daal mel na ne rêve bi nga xam ne nii libyens yi amoon nañ ko ci daray Kadhafi wala ba amoon ko ci doomam ji gisewoon ko ci moom boobu rêve moom tàbbee na fa wala boog doxee na fa tàbbi géej beneen mbir mi ngi nii tamit boo xam ne nii depuis démb la woon mooy américains yi wax ne dañoo daaneel benn drone iranien dëggantaan loolu lu am la iraniens yi confirmé nañ ko démb mais li am ci mbir mi mooy américains yi dañoo def info bi comme benn affaire bu extraordinaire boo xam ne dafa mel ne genre réussite militaire buñ def. maanaam daal iraniens yi dañ daan ñëw di espionner seen bateau yi di leen photo ko filmer te ñoom duñ ci yëg dara démb nag mel na ne yëg nañ ci benn kon daaneel nañ ko mais li gën a xoromal affaire bi mooy sortie bi nga xam ne ni iraniens yi def nañ ko iraniens yi bi ñu génnee ñoom li ñu wax mooy lu mën a xew ñoom bi ñuy daaneel drone bi fekk nañu doy ñu jël information yi ñu soxla yépp maanaam drone bi kon bi mu leen di filmer ak bi muy espionner seen bateau bii di. fekk ne kon mi ngi doon envoyé données yi en direct donc iraniens yi ñi ngi doon recevoir données yi nga xam ne ni ñu soxla woon nañ ko donc kon ñoom li ñu wax mooy bi américains yi di daaneel drone bi fekk na ñoom information yi ñu soxla woon yépp ñu jël ko te buñ fàttali ko tuuti bërki démb Abraham Lincoln boobu porteur d'avion boobu ñi ngi wax ne américains yi dañ ko bëgg a àndalewaat lu toll ci 1000 kilomètres parce que dafa jege Iran trop te xam nañ ne iraniens yi am nañ capacité wu daal di koy daaneel wala bokk daal di koy suuxal ci ndox mi loolu taxoon nañuy àndale avion bi donc iraniens yi ñoom tamit il fallait que ñu topp ci mbir mi xool dëggantaan lan mooy information yi ñi am ci boobu bateau loolu taxoon ñu koy topp waaye daal kon na ngeen xam ne noonu la américains yi daaneel nañ ko génn nañ di vanté wu iraniens yi ñoom tamit nee nañ garawut parce que bi ngeen koy daaneel fekk na ñun ñu jël lañ soxla ci information ba drone la boo xam ne nag ni ñu waxee mooy li muy coûté par rapport ak liñ ko daaneele li mu coûté ma leen ne sori na trop parce que nee nañ drone bi coûté wut lu weesu $30,000 ba tey ci Iran moomu tamit seen ab waxante ak Israël ay daje mi ngi ci doon am depuis démb daje yooyu doon ci am nag mel ne tey jii sax dañuy wax ne seen prochain daje bi waroon am daa mujjee daal tàbbi géej ndax iraniens yi dañoo wax kii
Steve Witkoff ne ko maanaam duñu mën a daje fële ci Turquie léegi li ñuy def mooy dañuy déplacer affaire bi biñ bëggee déplacer ndaje mi yóbbu ko fële ci Oman ci la affaire bi carrément capoté ndax li ñu wax mooy kii di Amérique moom bëggut ci mbir mi dara bëggut guerre bëggut a songu Iran parce que dese naa xam yan information dëggantaan la kii dese naa am information yi mu soxla ci Iran parce que xamul dëggantaan ban capacité la Iran amee pour def ko ay njaaxum ci ay matériel wala ci base militaire yi ko wër mbir la moo xam ne tamit du arrangé lool bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñooy pays golfe bi wër Iran parce que xam nañ ne Iran am na assez capacité pour dal ci seen ay kaw te ñoom it bëgguñu loolu moo tax saoudiens yi même doon nañu wax ne iranien yi ne duñ autoriser même américains yi jaar ci seen jaww pour ñëw bombarder Iran waaye donte loolu man gawuma ko lool bu guerre déclenché da nga xam ne arab yi moom ña nga fañ nekkoon. léegi li xew lan la ba tax Turquie gi nga xam ne fa lañ doon dajee muy iranien yi ak kii di Steve Witkoff ak iranien bi di Araghchi ñu ne ñoom léegi dañuy déplacer ndaje mi xëy na du ñàkk mbirum espion da ci am wala mbirum yu ni mel parce que ndaje yu mel noonu moom xam nga dana bari ñoo xam ne nii dafa mel ne rek dañ fay nekkee di rendre compte kii di Benjamin Netanyahu léegi lan moo tax Iran daal ne nañ ko yóbbu Oman rek affaire bi yàqu c'est parce que kon am na leneen lu xewoon loo xam ne nii xëy na moo tax nangu ñu bëggoon a kut mu amee Turquie beneen affaire tamit am na mooy li nga xam ne nii mooy système défense bi américains yi amee pour contrer kii di Iran ñoom it bu ñu ko jàngataatee dañuy wax ne dafa seer mooy que ne maanaam intercepteurs yi bii di Thaad bi nga xam ne moom lañ doon utiliser lu bari ci Israël nee nañ 15,5 millions ça veut dire 15,5 millions dollars moom la benn kii bi di jar te vidé nañ ci lu toll ci 150 ci seen guerre 12 jours yooyu ñu amoon te loolu mi ngi toll ci 2,3 millions dollars te loolu bu ñu ko xoolee ak li nga xam ne ni jàll na ci ay missiles donc ça veut dire que loolu échec la mbir mi seer na te teewul li jàll ci ay missiles bari trop kon nag loolu jàpp nañ ne lu xaw a seer la par rapport ak hypersonique yi nga xam ne ni Iran am na ko donc système défense yi ñu amee ñoom amul assez capacité pour téye leen. mbirum Jeffrey Epstein nag moom Donald Trump génn na wax ne moom ci boppam moo bëgg américains yi jàll ci leneen ba tax mu bëgg ñu génne dossier yi affaire yi gaaw donte moom ñu ngi ko ci doon tudd même soxna si boppam sax dañuy wax ne mi ngi ko xamee ci Jeffrey Epstein mooy borom île boobu rek yoroon xam nga di dajale gars yi foofu rek ak xale yu jigéen yi yu ni mel. dossier ba nag bu ñu koy xool dañ ci gis yu baree bari yu ñaawa ku ci bëgg xam plus de détails boo duggee seen YouTube bi nii da nga gis waxtaan yoo xam ne nii ma nga fa yu Cheikh Baye Niass par exemple doon def. da ngeen ci comprendre ne yu baree bari yu doy waar sax yoo xam ne ni doonoo woon xalaat ne am na te kat dossiers yi lu mat 3 millions de dossiers yoo xam ne nii génnagul am na ci ça veut dire que yëf yi doy na waar ci biir dossiers yooyu nag ci la ñuy gis daanaka affaire ñu ci tudd Kaaba ga ca Makka ak ay tissu ba koy wër ak gars yoo xam dañ ko bëggoon a jël ak gars yoo xam dañ faa bëggoon dugg def ay ñaawteef ak yu baree bari daal toute façon mi ngi noonu bu ngeen dugg ci vidéo yi da ngeen ko gis. démb fële ca Iran tamit am na benn marché boo xam ne da doon tàkk. donte ñu bari ñu ngi jàpp ne xëy na attaques yi doon am ci immeuble boobu amoon fan ci ginnaaw ñu naan ay fuite de gaz laag yu ni mel xëy na dañoo jàpp ne israéliens yi ñoom ñoo continuer di traquer yenn iraniens yi bëgg leen di rey ak yu ni mel waaye gis nañ daal tàkk yu métti yu amoon ci benn marché fële ci Téhéran Iran. beneen affaire muy Ukraine dafa mel ne waa FIFA ñoom dañoo commencé di xalaat nu ñu def ba Russie génn ci sanctions yi mu nekk pour mën a dellusiwaat football bi. léegi nag kii di président FIFA bii di Infantino moom bi mu ko waxee dafa mel ne ukrainiens yi dañ ko daal di jël rek boole ko ci liste personnes yi nga xam ne nii xëy na dee moo gën ñoom ko ci dund maanaam daal ñi nga xam ne dañ leen di war a faat ukrainiens yi ñoom ñoo am boobu sañ-sañ ñoom ñooy def yu kenn xamul yu mu doon. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.